Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. politique yi et au contraire je pense que boo dégloo li ñuy wax ci conseil des ministres bi ñu génn amaana le mot consensus c'est très important. Bonne exécution des contrats avec les partenaires ce sont des indices, ce sont des signaux qui peut-être montrent que ni État du Sénégal mu ngi revenir sur cette question-là à la raison, même si on voit avec les résultats de l'ITIE par exemple premier semestre 2024 bi ressources yi quand même yokku na bu baax a baax. Après bu ñu duggee ci détails yi di nga gis ni li tax mu yokku une partie bokk na ci rapport de force bi par exemple il y a beaucoup de redressements fiscaux. Woodside par exemple fay na exceptionnellement parce que boo jëlee par exemple la partie hydrocarbures. li ñu fay li état bi am ci ressources hydrocarbures yi premier semestre 2024 muy 45 milliards. ëpp na li nga xam ne moom la état bi amoon ci année bi yëpp en 2023 ci benn semestre mais une bonne partie est due au fait que Woodside dafa fay exceptionnellement en 2024 ay daan yu ñu ko daanoon ci affaire douane ci affaire yeneen payoor yoo xam ne ay arrangement ay règlement yoo xam ne dañ ko def ñu nangu ko fay 2024 looloo expliqué boo gisee tamit yeneen yi impôts sur les sociétés ay impôts par exemple sur les revenus sur les valeurs mobilières xam nga loolu moom mooy ay les actifs financiers là ay actions genre affaire mel noonu boo jëlee par exemple benn société bu mel ni PMC lu mu fay impôt sur les sociétés moom mooy impôt sur le bénéfice 7 milliards impôt sur les revenus sur les valeurs mobilières 7 milliards aussi c'est un peu paradoxal donc boo duggee ci chiffres yi di nga xam lan moo waral yokkute bi mais yokkute la kam parce que li ñu am en 6 mois en 2024 bu tolloog 64% li ñu am total 2023 c'est quand même quelque chose fekk na boobu yu bëri commencé gul gaz bi commencé gul woon même pétrole bi commencé gul woon ku ne premier semestre ne avant juin wala boog jusqu'en juin alors que c'est en juin qu'on a commencé à exporter suñu premier cargo de pétrole yi et il y a que récemment qu'on a commencé soit dit en passant ñu ngi chargé actuellement le deuxième tanker pour le gaz de GTA mais remarquez vous vous rappelez bien ñun interview bi ñu defoon ak président Bassirou Diomaye Faye il nous avait annoncé que amoon na benn audit bu ñu doon def entre Sénégal ak Mauritanie sur les coûts d'investissement sur l'investissement de BP ak Cosmos ci GTA. Il nous avait promis les résultats dans les 6 mois. Et depuis lors on attend. xamuñu bon premier ministre joxe na benn indication je pense am na ay documents officiels qui semblent dire qu'il y a un accord sur le fait que ils ont investi 4,8 milliards de dollars. mais kenn waxuñu par rapport ak lii Cosmos ak BP prétendroon ndax am na écart boobu nan lañ koy régler ak yi ni mel juste pour dire que évidemment c'est l'un des secteurs où on a le plus de transparence wax dëgg yàlla avec ITIE boo demee seen site contrat yaa ngi foofu recette yaa ngi foofu ak yi ni mel mais des na ba tey sur certaines choses yoo xam ne récemment on a eu un petit recul sur quand même la transparence sur le secteur le président insiste là-dessus ci conseil des ministres bi redevabilité et transparence il faut que jëf ji méngoo ak wax ji même si on doit reconnaître que avec l'ITIE wax dëgg yàlla y a quand même beaucoup de ressources ce n'est plus le cas sur certains aspects on l'a dit ici on a de moins en moins d'informations sur l'exécution budgétaire on a de moins en moins d'informations sur notre dette la preuve d'ailleurs il y a eu